waaleykum salaam Boubacar na nga def. sant yàlla gu wér. alhamdulilah yàlla na sant yàgg. maa ngi lay nuyu bu baax a baax. amiin nuyu Mamadou Ndoye Bane l'homme de Pire. nuyu it auditeurs yi. ndeysaan sant leen comme ni ma koy faral di defee rek. di leen wax ne xalaas lu ñu fi dégg te neexu leen rek nañ ñu ko jéggal. ndeysaan yeetee demee noonu. léeg-léeg sax nga wax loo xam ne ñun ñu koy wax sax du ñu neex. waaye nag comme ni ñuy wax rek. sanc moom boo ci bañee gent doo baax le. dëgg la. jërëjëf. di ko gërëm bu baax a baax moom Mamadou Mohamed Ndiaye tey nuyu Ndoye Bane moom Cheikh Bass. Ndoye Bane moom sëñ Abdal Khader Ndoye Bane moom sëñ Touba Ndoye Bane moom Pire suñu xóor fa ñambi ji ñore. waaw fa ñambi jay puujee salaamaaleykum. waaleykum salaam alaaji Bobs ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. bëgg neen la. rebége. waaw di ziar l'homme de Ngaabu l'homme de tous les temps de Ngaabu. ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ngaabuin nag. les Ngaabuin ñëpp ñu ngi leen les étudiants de Ngaabu ñu ngi leen di ziar les étudiants de Pire suñu xóor ñu ngi leen di bëggee bu baax. auditeurs yi ñi ci tali bi ñi ci kër yi ñi xëyagul ñi war a gontu ñi ci bitim réew nag surtout ziar. taximaan yi daal xam naa ni. ay xaritu xalaas lañu. man daal xam naa ni taximaan yi. waaw xaritu xalaas lañu. kon taximaan yëpp ñoo ngi leen di nuyu. même ñi yor seen oto yi bopp tamit de. waaw mais taximaan yi. waaw mais arrête ne ma bës. waaw. taximaan boobu du taximaan kooku daa dugg ci taxi bi da cee rax dafa jël kii ma ne ko dëgg da leen a rax. ndax da leen a rax de. waaw taximaan dëgg du defee noonu. dañ cee bari xaalis sax keroog benn taximaan da doon génn benn maire yor 4x4 am di génn. ñoom ñaar bloqué maire bi ne du dem taximaan bi ne du ko may mu dikk ba tolloo ma ne ko dimbale ko mu ne ma baa doo ma yóbbu xalaas ma ne ko déedéet. mu lonkaan marche arrière génn dem reetaan. bàyyi maire ma ne ko mi ngi noonu. àdduna mi mais loolooy ndànk. même boo amee priorité sax bàyyi keneen ci mu jàll. danaa leen priorité mooy egg fa nga jëm. ay gauche ak droite yëpp ay wax la rek. yow même boo amee priorité bàyyi keneen ki mu jàll. yow nga def ndànk jàll xam nga Boubacar. ban dañoo yab. ban présentation bu guddi bi yëpp. xam nga dentité lu ca nekk. Modou Bane. kese. déedéet man sama tur Mamadou Ndoye Bane moo ci nekk. waaw mais. waaye man sama bopp maa ngéntewaat sama bopp. loolu sama ngénteel papa la. mu tuddee ma Mamadou Ndoye Bane. yow nga tuddee sa bopp. Mamadou Ndoye Bane moom Serigne Abdal Bass Khader. waaw moom Serigne. Abdoul Khader moom Serigne Touba. waaw moom Pire suñu xóor. waaw fa ñam bi dañoo loolu yaa ko def sa carte d'identité. waaw. en parlant de taximan démb bi fi waxee benn kilifa bu réeral ay lunetam. waaw benn taximan moom it dañoo fàtte ay lunetam ci oto. mu gàddu ko andil ñu ko. moom it def jëf ju rafet. léegi nag. kilifa gi. gis na lunette yi nee na du bosam du bosam. ki nga xamante ne ji fàtte na ay lunette ci benn itiw bu noir. luñ bind ci lunette yi sax ana itiw mi ngi ak yow. ana lunette yi leen yaa ngi nii mi ngi production. xaw ma Uno lañ ci bind genre mel noonu daal. Uno Honda des choses comme ça. yu marron la yu rafet. Honda moom oto la. waaw lu ma ci xam. acca express am na. avant express. waaw. Nafi valise. wëlis ma ci. wëlis bii nii. valise bi ak carton couche yële. waaw. maître Nafissatou Diop Cissé. waaw. moo ko jox triplé yi fi ñëwoon. ndeysaan. jóge Diourbel doon sàkk ku leen dimbale. du góolet. ndax dañoo amul luñ leen yore. moo diri valise bee. wëlis bi sax daa rafet. te rëy. couche yi moom su ma amoon fit damay def détournement de couche. non. mais maa ko gën a soxla de. télé ba tamit jot naa fa ñaari kii de. waaw démb. ñoom daal jot naa ay couche ak ay wëlis. am nañu lépp mat nañu. Aliou nga xool lu ne di. lu ne daal lu nekk lépp. waaw ñu ngi am waaw. am nañu lépp. waaw fu mu ne nii daal kon triplé yi. waaw ñun tàggoon nañu ak ñoom. Tata Nafi. ak ñeneen ñëpp. kane Argentine ak ñëpp yónnee nañu. kon Ndoye Bane dajale nga. loo leen jox. waaw dajale naa li ma leen jox am na ñoo xam ni dégg nañ ñoo. tey jii laa war a gisanteeg ñoom su ma gisanteeg ñoom tey ba pare. ci laa leen war a woo nag. pour jox leen li nga xam ne moom leen dajaleel. waaye am na ci luñ ci xalaat. après suñ ko réaliser ba pare. dinañ ko wax nit ñi defe naa. waaw léegi. comme nous sommes en direct à la radio léegi mën nga ma wax exactement. fi nga xam ni comme nous sommes en direct à la radio est-ce que mën nga ma wax exactement yow naka maanaam lan mooy sa xalaas express. jàpp ci. tànc ko. non garaawul bu ma ko tànc. xam moom da di sama mag ju baax. waaw. naa ko bàyyi noonu. xam nga nu ñuy def baan. waaw. comme waxtu wi fii la toll. te léegi 9h30 mu yëkkati ñu. waaw. nañ attaqué directement ci xalaas yi. bi waaw bii mbirum kiñaan la. mu waroon na koo dégg. mbirum jalousie.
express nu mu tuddati taximan bi fi indi woon am na benn taximan boo xam dafa for ay bagage ci otoom. depuis octobre. may fàttali ni bagage yaa ngi fi ba léegi. octobre ba léegi def na ay annonce fu ne bagage yi borom jël siwu ko. nee na ñëpp est-ce que am nañu la kenn woowu ma laaj ma ko. ñetti xale yu góor la yeboon. jële leen ville. wàcc leen centenaire. benn mbuus la bu ñuul. bu def ay bagage ci biir. yor na ko nag octobre ba léegi. gisul borom indi na ko fi. bind nañu numéro téléphone am ak lépp. bagage yaa ngi fi pour su fekkee am na ko réerle bagage yi mel noonu ci taxi. inshallah waaye nag bala ma koo joxe da nga ma limali ci mbuus mi lépp. waaw foofu leer na. waaw bii nii bismillah xalaas express amul. wala ñu dem rek. nañu doxal kon. nañ doxal parce que Diallo sax dama am sama benn waay Diallo. yéen tubaab yi yéen l'appétit vient en mangeant. mais Diallo ne ma Boubs bàyyi gars yi ñu wax quoi yow da nga leen di bloqué. dañoo war a bàyyi wax na dëgg de. non mais Boubs bàyyi Ndoye Bane mu wax yow da nga leen di bloqué quoi yow blocage yi nga war a bàyyi. waaw xamul ma jaaxal. waaw benn moodu buñ ne dañ ko bett muy cambriolé benn magasin. non déggoo man la tey. da ngaa wax lu la neex nga ne moodu bi am na taax am ay 4x4. am na ay oto 4x4 yu bari ak ay immeuble ci Dakar. waaw ba pare ñu jàpp ko muy de cambriolé magasin loolu nu mu mënee nekk. loolu nu mën a nekkee. loolu man yéem na ma de dégg naa ko ci revue de presse bi mais lu muy yéem la est-ce que wér na. am na ñu ne dañ ko yàq. est-ce que du loolu tamit loolu. boo jinne mii di dugg ci kaso yooyu ka génn dégg naa mi ngi teraanga ju mën a toog dund ci. mais est-ce que du loolu mooy liggéeyam tamit. sàcc waaw. est-ce que doon loolu la xamee de boo ko bàyyee yàqu. waaw est-ce que du loolu la amee loolu mën naa am tamit du noonu. en tout cas. man yaa ngi sàcc di tabax immeuble. no comment wax ma yow fu ñu jëm. ban. waaw. yaa ngi waxu kiñaan ak waxu soxar ak waxu jalousie muy mbir bu doy waar boo xam ne. suñu mbokk yi nekk bitim réew. danañ gis seen bopp ci lii. ñi nekk ci réew mi. danañ gis seen bopp ci lii. xam nga lii lan la. ban wax ko. gis nga bopp si xam nga yàgg nañoo wax ni réew mi. iñaanante moo ko yàq soxorante. nit sa morom sa morom nit mi ngi mel ni Mouhamed Ndiaye mi am avancement ma ko koy iñaane. yow nga fi la yàlla teg. man Ndoye Bane ma la koy iñaane. ndaw si di waaj a wax. jour Youssou Ndour bi mu tëggee soirée boobu bari woon nit. le 1er wala le 7. waaw li mu wax nii bu takk la Youssou Ndour daa mos a tëgg soirée ba amuti nit. non mooy soirée ba gars yi xam nañ soirée bi le premier bi wala le 7 le 1er janvier wala le 7 janvier. le 1er janvier. le 1er janvier mooy soirée bu njëkk bi. waaw bi ma ñëwee ba ci bunt bi wàcc sama njaboot gi di wër fu ma gaare aw ma ko. waaw ma wër di ñëw Scat Urbam pour gaare noonu. waaw ci la ma benn femme woo ni ma Ndoye Bane man la diw. Italie laa jógee te damay delloo après demee wala xaw ma demee. dafa am lu ma def lu ma metti loo xam ne man maa ko def. man ak samay morom. mu metti ma lool ki ma ko def. mi ngi fii ci réew mi. man ko lan la mu ne suñu benn xarit lan nekkaloon ca benn centre bu nekk Italie parce que amuñu woon kayit ñu nekk ca centre ba. di fa liggéey xaw ma en attendant ñu topp tool ñu ay kayit am benn xale bu jigéen bu fa ñëw boo xam ne ñoo ko fa jiitu. ñu gis ni moo ñu gën a jàng te tubaab yaa ngi koy jàppale ba tubaab yi ni ko yow fii ak 5 mois rek ni defal la ay papier indéterminé. léegi bi ko tubaab bi gisee ni ñun Sénégalais yi gisee tubaab bi dañuy jàppale xale bu jigéen boobu noonu. Sénégalais ya fa nekk. contre ko xaw cee jaar tuuti. da def seen réunion bu ndaw dem ca tubaab ya. ni ko ndaw si ngeen di jàppale bëggul tubaab dafa raciste. nee na da leen di baab nii rek ba ngeen may koy kayit mu dem Amérique. yàq deram ba tubaab yi changé jikko ci moom. yàq ay kayitam. ba ñu rapatrier ko indi ko Sénégal indi bu gaaw. ndaw si bokk ca groupe ba doon complot beneen femme bi. waaw moom woon ni ma dama ñëw Sénégal pour wër femme bi pour baal ko àq parce que man ca laa bokk mais dañ ma ciy dugal xam nga wax. est-ce que. bi ma expliqué loolu bi ma expliqué loolu affaire bi jaaxal ma trop te maa ngi ci buntu si sa si war a dugg ma toog déglu ko ba pare. man ko léegi da nga may jox numéro femme bi ngay wax su fekkee mi ngi Sénégal. léegi man maa ngi ci soirée bi ni su ma génnee. suba dinaa la woo. le lendemain ma woo ko. jotuma ko ñu ne ma dem na. mais joxoon na ma numéro femme bii di waaj a wax. léegi nag ma fàtte affaire bi. jékki-jékki démb femme bi woo ma. explique ma histoire bi man ko histoire bi est-ce que diw bokk ci. mun ma ankay diw moom man ko diw moom doon na la wër pour jubóog yow man ko mun ma waaw doon na ma wër maa ko recevoirul. parce que doo ma def lu bon ba pare ma lay recevoir man ko groupe boobu amul woon benn handicapé mun ma handicapé boobu moo jiite woon affaire bi. mu doon affaire boo xam ni. ca Italie. ñu déglu ko. ñëwaat ci.
maa ngi fii ci Sénégal mais bu njëkk maa ngi woon Italie mais boo gisee ma ñëwaat Sénégal dem ba maa demoon Italie nekk fa ak ay sénégalais ci ay centre bi ma nekkee ci centre man ak sénégalais yi di ma gëm looloo xamante ne ni man duma ko def muy mbir mu jëm ci ay fo loolu yóbbu ma fa woon li ma fa yóbbu woon mooy fecc naa fi ñetti doom bi may dem Sénégal Italie sama yaay moo ma paasal ma dem léegi bi ma demee këyit bi yombul aw ma woon document pour mën a liggéey ma dem ci centre yi pour di sàkku këyit ci tubaab yi léegi bi ma demee ci centre yi di sàkku këyit ci tubaab yi dama fa fekk ñetti sénégalais man ma ñëw ñu nekk ñeenti sénégalais foofu ci centre yi bi ma ñëwee dama leen jàng ci premier mois bu njëkk bi dund bi ñuy dund bokkul ak man bi ma bëgg a dund ni ñu joxe ci Europe bokkul ak man la ma yóbbu ci Europe li ma yóbbu Europe li ma fa yóbbu woon mooy liggéey lu ma jàppale sama njaboot gi ma bàyyi ginnaaw ak sama yaay bi ma paasa pour ma dem ñoom nag lañ fa nekkee woon mooy fo ak topp si tubaab yi di def naka sa du noonu te man loolu yóbbu ma Italie bi ma gëm loolu pour ma war a ànd ak ñoom nekk si lu bon loolu ñuy nekk dama ko bañ ma jàpp sama njàmbur ci ñoom tranquille bu ma xëyee dem jàngi école bu ma wàccee dugg naa sama néeg di jàng livre pour ma mën a dégg làkk bi parce que Italie soo fa nekkee ci déggoo làkk bi doo fa mën a lijjanti dara. fekk boobu tubaab bi ñu ngi may lijjantil ay document ba ne ma dinañ la dimbali ndax yow dangaa bravo dangaa baax dinañ la lijjantil kayitu juróomi at ban ma d'accord ci affaire boobu ñun tubaab bi nekk si di ma ko doxal ñu dégg rumeur boobu rek daal dem ñoom ñetti sénégalais yi àndandoo dem ci bureau tubaab bi wax seen ay wax yu ñaaw daal ne man maa ko wax sosal ma lu ne ñu sosal ma ko tubaab bi tamit comme ñoom ñetti yëpp ñoo taxaw tubaab bi dañ koy gëm te fekk ne wallaay azim dara amu ci léegi tubaab bi daal di yàq sama document wax boobu moo tax tubaab bi yàq document bi daal ne ma force na ngay dem Sénégal ba ma ñibbisi nii Sénégal sans këyit sans xaalis. Ndoye Bane maa ngi lay xamal ne sooy wër nit ku bon nit ku soxor ku iñaan demal bitim réew sénégalais yi lañ fay defante dara jëru ko alal jëru ko ci àddina jëru ko ndax àddina du dara ci alal du dara lépp dafay jeex mais façon yu ñaaw yu nekk ku leen bëgg a raw wala ñu ñëw nga war a jaar bëgg a jaar ci yoon boo xamante yoon buy dem baleen ginnaaw rek ñu taxaw damat say tànk. bi may dem si tubaab bi di leen laaj man lan laay def kooku ma yóbbu pour mu traduire ma ci tubaab bi kooku moo ma jaxase ak tubaab bi ci xaw ma ci dara ma yóbbu ko pour mu toog ma ne ko dama bëgg nga làkk italien yi ne leen ba Marème dafa jaaxle parce que ni ngeen di def léegi ak bu njëkk ni ngeen di def bokkul moom lay laaj ba xam lan ngeen ko déggal wala lan moo tax changement boobu après mu làkk leen italien tubaab bi tontu ko ne ko dara mu ne ma nee nañ du dara ma ne mu ne waaw ma ne ko man changement bi nga xamante ni ñoom lañ def surtout tubaab bi nga xamante ni moo féete woon ak man pour toppal ma samay këyit kooku moo gën a changé. mu ne ma léegi nañ dem ma expliqué la moom Sénégalais bi ñu ànd dem néegam ma toog mu daan ne ma daal tubaab bi daal nee nañ du dara yow nekk ci jàmm ndekete boobu du dara jooju mu naan du dara jamu doon moom mooy ki ko def te man xaw ma ci dara. bi ma yéegee ci kaw dafa reetaan daal na ñëw Abdalaay moo ma tegal lépp parce que dañ nekkoon di waxtaan Abdalaay nekk si néeg bi di leen déglu ci fenêtre bi tiim leen ci kaw te ñoom gisuñu ko ñoom ñetti sénégalais yi ñuy wax naan dina génn ak fii parce que bu ñoo fekk ci centre bi am document bëgg am document 5 ans ñu am benn at dafa dof loolu du fi amee. mais ma lay xamal ne mbon nga fa nekk iñaan nga fa nekk soxor nga fa nekk foofa rek la am sa moroomu sénégalais. bu dul dara ngeen bokk benn dëkk jóge Sénégal dem pour ñafe ji nga taxaw di ko wax lu bon di ko sosol ba mu daggaat bi ñibbisi si dara xam nga ne sama yaakaar yi ñu tas sama yaakaaru njaboot sama yaakaaru yaay mi ma paasal 3 millions ma dem bu leen jigee rek ñuy mbër barke Seydina Mouhamed bu leen jigee ñuy mbër wax nañ nag ba ma ñëw Sénégal ñoom ña nga fa des di liggéey mais nañ dem ci kanam ndax man sama yaay dafa sonn sama kër baay suñ ma waxalee lu ñaaw lu ma waxut yéguma ko géntuma ko ba lii fekk ma ci wallahi azim dinañ ko gis ci am naa yaakaar nañ ko gis ndax ba ma ñëwee sama yaay dina ma sama yaay def ma ñaanal car macha allah am naa ñaani waajur sama yaay def ma ñaanal ne ma toogal doo torox mukk sama ronga dafa dal sama dënd barke Serigne Bamba mu ne ma toogal tëddal nga nelaw
lekkal ba suur naan ba màndi doo torox mukk mais ndoy baan sénégalais yi nekk Italie dañ lay bañ di la def lu bon lu bon loo xam ne kenn mënu ko xalaat ne sax lii sama moromu nawle dina ma ko def wëlbatiku nag boo ñëwee ci seen biir ñuy reetaandi xaqataay nga ne ñi dañoo baax ñi dañ ma bëgg benn jour dama ne ba Italie ma woo sama yaay ne ko yaay mu ne ma ne ko sénégalais yu baax laa dëkkal sama yaay ne ma maree ma ne ma yow toujours sa xol lay tooñ defal attention ci sénégalais yi parce que sénégalais mu ne ma baaxuñu ma ne ko yaay mu ne ko ñii dañoo baax ñii ay nit ñu baax lañ ndekete ndoy baan ñoo ne ma doon wax naan ay nit ñu baax lañ ñooy nit ñu bon ñi iñaan ñu soxor bon iñaan soxor mooy ñooñu. non pour man personnellement no comment parce que j'y arrive pas. metti na de. man de j'ai juste benn kii bu ma ci am. bon waxuma nag ci turu sénégalais yi de damay wax sama xalaat benn baat rek moo ma ci xaw a déranger mooy sénégalais ku bon la. sénégalais dafa bon. c'est vrai peut-être def nañ ko lu ko metti yàq nañu ay projet am waxee na xol mais askan xeet wi. gisuma xeet wu ci gën sénégalais. comme li Boubacar wax rek ci taximaan yi nag généralement jiwu bon bi ñooy yàq gàncax gi. waaye sénégalais moom. baax laa biir. man nag sénégalais pire laay wax de. waxuma ñoo xamante ne ji dañ leen a yar bu bon baa ñu yor jeneen jikko déedéet sénégalais pire laa la wax baax laa biir mën a muñ maandu ci ñoom la fekk baax. waaw li nga wax de. mais xam nga man. des fois damay am ay xarit yoo xam ne dañoo nekk bitim réew. am fa ay boutique wala am fa ay yoo xam ne dañ koy jaay. mais seen moroom sénégalais yi dañuy dem di leen boole. policiers yi di ñëw. guardia civil yi bu dee Espagne bu dee Italie xaw ma nuñ koy waxee bu dee Allemagne am na nu ñuy woowee policiers yi. bu dee États-Unis tamit naka noonu xam nga des fois. sénégalais yi ci boppam ñooy dem boole sénégalais pour police ñëw jàpp ko. waaw loolu nuñ ko war a tudde xaw ma nuñ ko war a te film nii man li ma jot ci ay message yu jóge bitim réew. kii nee na mi ngi ci métro bi di ñu déglu. nee na ma loo lañ ci wax am na lu des. kii yónnee na message nee na ma Hollande moo yées te foofu yëpp ay sénégalais fa nekk li nga wax nii Mouhamed dëgg la mais nooy woowee fii nii sénégalais soo dee liggéey di dox. du ci musa d'accord soo deewee rek lay d'accord soo deewee rek la lay yërëm wala nga perte la nga yoroon wala mu dem ba tane la rek la lay yërëm mais fii ak yaa ngi dox nekk ci yoon bi sax di dox dox bi ngay dox du ko neex mu wax la ko am na ñoo xam dañ la koy wax mais te sénégalais sax du la ko wax su la bañee du la ko wax su la yéeniwul jàmm du la ko wax da lay ñuuxu dugg la ni siburu raay la te lii nii li am fii ci réew mi rek lañu yóbbaale foofa. loolu moo am fii dëgg la affaire firange ak jalousie yëpp daal ànd naa ci waaye sénégalais baaxul moom. ànduma ci. waaye nag lii nag ku baax du ko def de te lii dafa bari. lii dafa bari ci réew mi de. su bonoon. waaw yaa wax fii sànq ne. waaw kenn ci ñi ko def. waaw wër na la fu nekk. pour ne da koy baaluwaaq. waaw ça veut dire que bu bonoon du ko def. gis nga. ñëpp bonuñu moom mais def ki la yéen a dee def ko li mu def ba pare après ñëw. waaw d'accord mais c'était sûr rey la jaale la défendre moo ko cautionné ma geste bi. du jëf ju rafet. mais une fois encore prouvé wul ne sénégalais dafa bon. bu bonoon du ko wër pour di ko baalu àq. yaa ngi dégg. ki la yéene dee loo feebar mu xeeb. donc kii di ko baalu àq. xëy na ci tàng bi. wala diw du ma njëkk a tekki wala affaire u firanke moo leen ci dugal. mais du ak mbon quand même. Sénégal dafa bon moom baat bi daal diis sax. waaw loolu moom diis na. mais nag li mu wax ni lu ci bari am na de. en tout cas c'est difficile. lépp am ñu jàll ci bi ci topp lépp am nañ xoolaat sunu comportement yi lu waaye nit gis nga nag fii ak yi doo yéenewoo sa mbokkum nit yi nga nekkal ci centre bi nga nekkal ci kër gi bi nga di liggéeyandool fii ak li yéenewoo ko jàmm. doo am jàmm. waaw mais moom it lu mu wax tubaab yi ba tax tubaab yi ba koo jël pekk ko moom bàyyi ñeneen ñi. non waxul dara tubaab yi ñee ñoo dem. mais moom dafa jàng te di continuer ñëw di jàng di dem di jàngi. mais ñee jànguñu dañoo ne ci yeneen yooyu moom mu ñëw yàggu fa commencé leen a raw xam nga Sénégal nag bëggul ko raw. tubaab yi nag ni ko fii ak 5 mois dañ leen lijjantil ay këyit. ñoom ñu dajaloo wax li ñuy wax benn Gambien moo leen dégg ñuy waxtaan benn Gambien moo leen feeñal
loolu épisode 2 bi nag épisode 3 bi nag épisode 1 ak 2 jàll na léegi de doo def précédemment rappel. yow kay yaay def rappel. non defal précédemment Mohamed defal ma précédemment rappel. Mohamed mi nga xam ne lim ndekkee suba sax fàtte na. non mooy waaje rek sunu waaja. xam nga man dama fex ma wax tur bi léegi. bàyyi noonu. waaw en tout cas waaj yi comme ni ngeen ko déggee. benn waay la. ju dëkk Tëngéej. waaw. day xool jigéen xam ne kii yor na ñu ne kii mi ngi ñëw vacances mu topp ko takk ko. ñu ne kii mi ngi ñëwaat fii nii déggaat beneen jigéen buy ñëw mu topp ko takk ko. topp leen takk leen jël li nga xam ne moom la ñu yor yëpp. ba pare bàyyi leen. seey. waaw waajaa ngi fii ci réew mi. waaw d'accord jigéen ña dellu nañu. waaw jigéen ñi seen bopp ñoo wax lundi ak mardi. tey kan mooy wax. waaw mercredi fi mu nii. lundi ak mardi ki nekk France moo doon wax. koo xam ni moom la ko waa ji def. waaw ñetteel bi mais waa ji nag daf leen a takk normal. da leen a takk ci jàkk ak lépp. waaw xëy na lekk na seen xaalis waaye da leen a takk. waaw il faut muy leer wax benn affaire ci waa ji. waaw ku yóbbu moytu ko. en tout cas da leen a takk jabar lañu. góor di jigéen xam nga lu tax. waaw ma ne jabar lañu daal. waa ji bi muy ñëw fii. am dana ko wax baan sax nee na ko. jëkkër du far dana ko wax femme bi ci explication. mais waa ji ndekk keroog bi muy ñëw fii. mbokkam yëpp xam nañu fi la jëm si. waa ji nee na leen ñii nii ku leen jox kër ak 500000 tëj seen gémmiñ muy ñun. ah bon. fam ko toog di ko wax nit a jël téléphone di ko enregistré. comme on n'a pas le droit de diffuser enregistrement jàmbur ci lu mu yëgul. moo tax dugguma ci. daal laajte foofu la ko wax. dafa laajtewul waa ji sëriñam ma nga ci biir këram mu luwee. ak yeneen détails yoo xam ne waa ji tas na famille. waa ji tax na ñaari mag ak rakk yu bokk ndey ak baay toog nañu daanaka lu mat juróom-ñetti weer duñ tuddante. yóbbu ma ci damay wax tur bi de baax na. ah yow tamit nag. c'est que tur bi sell bu mu sell. waaw bàyyil noonu moo tax bëgguma ko bàyyil noonu wuy ma. mën naa am ndaw si ne Suisse. mi ngi nii sa hôpital sa kii mais policier kii du Kabanieri yi xaw ma. Kabanieri. merci beaucoup. te waa ji démb woo naa ko téléphone ni ko soo bëggee tontu comme ni mu fi ñëwee woon keroog. man ko ñun nekk lu ñu fi Masamba wala ma Demba heure boo bëggee tontu ci lii ñu la wax. mën naa soo wooyee mën naa la enregistrer nga wax mu ne ma démb la waroon a ñëwul tey joxante waatu nañu rendez-vous ñëwul mais nee na ma dafa nekk réunion ak ay avocat ak ay xaritam yu nekk tribunal. dama li tubaab bi naan justice. lim ma wax. loolu la ma wax ni ma dafa nekk réunion di préparer wu ak ay avocat ak ay xaritam yu nekk tribunal. te ndaw si enregistrement bi sax dañ ko wàññi ci fin ba ci liñ wàññi mi ngi naan. waa ji dañu ko man mënuloo ma dara Sénégal laa nekk te xam nga Sénégal ni muy doxe maanaam ci wàllu corruption la. voilà maanaam dañu ko daf ko bëgg a xamal ni ko da ngay sonal sa bopp rajo yaag télé yaag foo police ak gendarmerie foo mënti duggit man xam nga maa la doo laal dara bëgg ñu proposer kii. voilà pour. voilà nañ dem. ñu déglu troisième épisode. waaw man waa ji maa ngi ko xamee suñu biir kër laa ko xamee à travers de sama rakk sama jaay kër moo tax ñu xamante ñun ñaar ñu ñëw ba yàlla dogal sama diggante ak moom sëy dox sama diggante ak moom ci bi mu ñëwee wala ma woon lañu waxtaan mu ne ma xanaa amoo jëkkër ma ne ko déedéet mu ne ma xanaa bëggoo doon ñaareel ma ne ko man de xam nga jigéen moom fu mu nekk rek jaamu yàlla am li góor gu ko yor ko njabootam wala mu jaamu ci yàlla su gisoon sëy ne ma ndax ma yónnee ma ne ko xaaral ma waxtaan ak samay kilifa sama mag bu jigéen ak jëkkëram noonu ñoo wàccoon di arrêté nit yi buñu wàccee dinaa waxtaan ak ñoom léegi sama mag bu jigéen daal di ñëw mu waxtaan ak moom jëkkëram ñëw mu waxtaan ak ñoom mu nekk nit ki xam ne kenn lu xam ne ci lii la nga ko amee sa doom waaye loo wax mu ne la bàtte na bi ñu koy le 22 septembre sama heure ñu di jot la am client ci kër gi léegi ma daal di jël defal ko procuration ñu ànd ba ca notaire ba fekk booba takk na ma tax bi ma koy defal procuration bi booba takk na ma ndax après bàyyi woon nañ waxu kër gi mu ne naa ko defal procuration ci kër gi débaan du par kër la ma am sama yaakaar rek ku gis këram ci côté ba muy dawal doo xalaat ni kii dara teg bi ma defal ko procuration mu jaay ñaari kër yi léegi mu war a ñëw bi mu ñëwee ba fii ne ma muy taw mu war a dem liggéey dafa am benn ñi ma jaay kër gi nga defal ma procuration bi dafa am benn signature boo xamante ni foog nga signé ko ci kayit bi comme ça ñoom ñu xam ni seen tur mën a nekk ci titre foncier
kayit yi ñu indi woon kër bind ko dañu àndee ne ambassade ba ndaw foofu dañu ko bind kayit bi moom ci biir moom ci boppam waa ji moo jël kayit yi bind ko ci loxoom boo bëggee naa la yónnee ko doom daal di ma koy signéloo muy taw ma yaa xam ci ma signé ko lépp rek ci wóoru ko ñette kayit boobu la def àggu que fay na ma sama xaalis ñette bàyyi na woon ci beneen jabaram njëkk def léegi ñu xamee lu ma la dërëm nag fii jeex naa la sa xaalis ndax jeexaat nga ma kaar nga ma fay waa ji naan taxaw na ngeen amee lu ma dërëm mu ngi dëkk ci nii ci te millionnaire numéro 28 en face ci lay moom fekk li ma bëgg a xam mooy diggante bi ngeen xamante ak diggante bi mu la takkee ñaata temps la ma ko sax diiru lay ba ko déglu ma rek ñi tax ma xam ko ngay ñëw daal ñi tax ma xam ko mooy samay ñaari rak dafa demoon France jëlee doo jabar oto sama ay rak lu dul félicité nee naa la ni muy wane fu ko fëgg sa kër nga may ko jabar mais pas ci fukki fan quand même ci fukki fan nit ki xam la ci takk la nga defal ko procuration tamit loolu yombul pour yow déggoo li ma la wax man tey naa ñaar ak benn divorcé musuma xalaat loolu ci góor su ma doxoon ba mu traversé sama bopp bi kon du ma ko def te sama alal ji ma liggéey ñaar fukki at yàlla li ma ko may damay ñaan yàlla na ko delloo ci sama ay loxo te jigéen góor bu mel ni Babacar Sall de bay na dajee moom ndax ku mu dajee wax na ne la man maay jiw wax ak yow rek nga may ko sa jabar sa doom mu am sama la nit ci moom dafa am lu ma àndal ndax man jox na ma garab ma sangu te balaa muy sëy yow day dugg ci douche bi am lu mu utiliser ba pare doog a ñëw sëy yow man dama ko daan woo ci jooy message yooyu ma ko daan woo di jooy yëpp da koy jël di seete ko comme si man maa ko toog man bu dul julli jaamu yàlla leeral la bañ a mooy yàlla man bu dee xaalis maa ngi ci ma nekk yàlla mooy sutura te jigéen joo gis rek dafa war a am fu mu wéer muy góor te yàlla góor lañu boole ci mu sëy jaamu yàlla moo tax ma dugg ci moom yaakaaru sëy sama yaakaaru sëy bi mu tas nag waxuma sama xaalis yàlla na ko yàlla wax ndax ci sëy dina am xam ne bon déglu naa sama kane France ma lay wax ne la condition yi ko Babacar takkee yooyu la ma takkee ba ci man mii ci sama bopp avant may sëy ak moom bi ñu sëyee noonu ba pare ay sarax yu mu wax ne paawam bi man li ma ko jox man ci xaalis mat na 600 euros avant dara di ñëw pour ay sarax que sama jëkkër bu njëkk bi que daf maa liggéey que dama am ay rab nangam machin dugg na fii génn na fii lépp xoola balaa moo tëdd ak yow day dugg si douche bi am lu mu raxasoo pare moom balaa dafa naan ay reeni seenjañ ndax il a 58 ans gis nga ko noonu muy playboy lu mais lépp lu mu la wax suba ba ngoon waxul lu am Ndoye Bane waa ji billaahi wallaahi wataalaahi tegawuma ak waa ji loxo waa ji joxuma dërëm tegawuñ ko loxo Ndoye Bane sama kayit boobu nag mu ma signéloo boobu la teg pour di ma ci kii mais man fi ma taxaw dëgg laa taxaw moom gumba gu la ni kaay ñu xeex rek dafa jóge ci xeer man nag jógewu ma ci xeer waaye ci dëgg laa taxaw te yàlla laa àndal yàlla xam na su dëgg jaaree escalier fen jaar ascenseur yàgg dëgg day wàcc te lu dul dëgg si àdduna du kii man nag dama ne nattu la ndax li tax ma ne nattu la mooy du dof du naïveté de ndax waa ji bi muy ñëw ci man àndut ak man neen waa ji je l'ai jamais dit non Ndoye Bane jamais pour man ak âge bi mu am sama xel rombul sax nga xalaat ne kii c'est un truand wallahi azim waa ji yàlla na ma yàlla àtte ak moom sama alal ji maa ko ñàkk sàccu ma ko fennu ma ko njaaloowu ma ko maa ko moom yàlla nag bu dee moo ma ko may yàlla na ma ko yàlla delloosi ci sama ay loxo te moom ci boppam yàlla na ko yàlla weer ba mu mel ni géej waaw sama ñaari kër yooyu mu jaay lekk xaalis bi bu defee ni dina rees moom yàlla daka nar a weer moo tax mu jaarale ko ci man joxuma dërëm nag dërëm bu xëtt waa ji joxuma ko bu waxee daf maa jox xaalis dafay fen gis nga son yooyu nag mu wan la moom lay wër di distribuer di ko wan samay mbokk ndax boo gisee ma doon jooy ak ay yooyu noonu yëpp dama doon bañ samay mbokk defe ne man maa sikk que kañ laa dugg ci sëy bee kañ laay tax si sama taaw yaay moo ma yar te mosuma bëgg lu ko naqari si àdduna te defoon na ma loo xamante ni su ma toogee gisuma ko Ndoye Bane du ma nekk si jàmm wallahi azim ma koy woo di jooy nan ko baal ma ak ndax damaa mës a déglu benn message bu ko jabaram yónnee ci téléphone am ndax dafa nekkoon ci suuf ma wàcc togg ba pare yéeg ci kaw mu mel ni dañ ma ni jëlal téléphone am ma jël téléphone am déglu jabaram aawam daan ne ko fa nga bàyyi ma ci sa kër gi mayoo ma jàmm mayoo ma salaam waaye man boo ñëwee dinga ma may sama baat ma dem wuti góor gu may jox xaalis ma wax ko ci benn message ne ko man su ma neexoon dinaa la sax envoyé message boobu ne ko su ma neexoon wax la yenn jigéen ñi ni ñuy wax seen jëkkër nangam dugg na fi génn na fi léegi nag mu def atu boobu que
loolu la ma meree ba tax woow ma mu wax ko rakkam bu jigéen looloo moo waral dama ko daan woo di ko supplier wu boobu xaw ma sax dute naa ni am na jabar fa mu nekk dëkk ba mu nekk baal ma ak mënumaa toog sans toi loolu yëpp loolu la jël def arme comme si man maa ko topp te wallahi azim ci biir kër la ma fekk góor du ma woo ci mbedd ba ma wuyu la suñu biir kër la ma fekk nag def ma lii mu def waaye gëm naa ni yàlla am na te yàlla nañu yàlla àtte lépp li mu la wax nag suba ba ngoon jot dafay fen xam ne li tax mu ñëw fekk la ca rajo boobu waaw ñeneen ak ñeneen lekk na seen xaalis kii ambassade ba muy wutee visa sax waratuñ ko may visa kii Europe sax waratu fee teg tànkam ndax góor gu mel nii baaxul ci société Ndoye Bane baaxu si. waa ji daal ma xam naa ne mi ngi déglu. biig ci guddi woo naa ko. li ma wax dégg nga ko nee na ma maa ngi waxtaan ak sama ay xarit. ak samay avocat ak sama xarit ya nekk tribunal. pour que ñu xool naka lay gérer situation ndaw si moom ndaw si lay wax moom. situation ndaw su si. est-ce que dina ko fay. ah xaw ma parce que nee na moom waa ji ci boppam lim bi mu ñëwee fii li ma wax. nee na moom dem na ba Suisse jox na ndaw si xaalis. ndaw si nee na waa ji joxuma ñaari dërëm ñaari terrain la 25 millions. la ko war a jox xam nga luy wax ji. waaw. décharge boobu ñu wan buñ ne ña ngi ko légaliser ca. ambassade bu Sénégal ba nekk foofu. waaw gis nga bu def da ko falsifié. ci kaso bi lay dee. loolu moom dafay leer. ndax day dugal ambassade. moom kay déggoo li ma la wax. faux usage de faux. ah mais am na photo yu mu yor nekk ci biir ambassade. non photo yu lumu. ak drapeau bi ci ginnaaw de muy signé. photo yu waaw mi ngi signé mais photo yu lumu. c'est-à-dire man dama koo gis mais xam nga na ma yàlla baal du ma jugeant bëgguma juger kenn parce que maa gën a dëng ñëpp mais waaj da nga koy déglu ci yoo xam rek xam ne kii li muy wax yëpp dara du ci dëgg. mais signé am na. mais lu mu signé. ndaw si signé na. numéro téléphone lay bind. da nga xam ne ndaw si signature am nu muy mel. ndaw si moom wax ni signé na. moo la wax ngay wax. waaw ndaw see ma ko. ma ne. waaw. musuma am série rajo. épisode 1 épisode 2 épisode 3. te jeexu bala moo neex nag. waaw. waa ji wax. yow yaay réalisateur bi. même su film bi yaay réalisateur bi. déglu ma waaw yaay réalisateur bi. yaay caméraman bi. yaay monteur bi. Ndoye. waaw man ak auditeurs yi. ñoo lay laaj. waaw waa ji. version. waa ji moom waxam ci moom la des. tu ngeen ko gis. waaw ci moom la des. te suba ak jàmm waa ji su waxul. tamit damay ragal waxuma xam nga ñaari faam ñoo. am na ñeneen ñu bëgg a wax. ci liñ séq ak waa ji. ñeneen. waaw ñeneen am na ñeneen de. mais au-delà de ça. waaw. 157 jot nañu ci lu mu bon 8 messages yoo xam ne. kenn bokkul ak sa morom foo yeewoo. te même problème bi ngay dund te góoru sénégalais moo la ko def. góoru sénégalais daal dañoo bëgg di noppal ko ci kaw jigéen ñi. mooy wékk tubéy gi ma lay wax rek lu jigéen liggéey góor ñi lekk ko. am na ci koo xam ne moom nee na ba mu amee maanaam ba mu ëmbee ci sëy bi ca la liggéey ba yàqu effectivement day am. ñu ci bëri buñ liggéey jigéen pour takk ko. bu jigéen ba ëmbee sa liggéey ba yàqu. nee na kooku moom loolu moo ko dimbale. mais avant waaj dem roñ na ko roñoo roñ xoolal bi muy jógee Sénégal sax fambee ko jëndal billet mu fekk ko. kon reportage yu su vendredi bi. jigéen ñi nga xam ne góor ñi dañ leen a roñ. jeex na mais kon il faut que ñu téléviser nga dem bitim réew. déedéet. yëpp nañ ko defee fii garaaw. non un reportage. vendredi góor ñi roñ jigéen ñi. waaw un reportage c'est une unité de temps et de lieu. waaw am déet. waaw léegi kon kay yow. demal France. demal kii rek defal tournée européen. bàyyi ma toog fii def ko rek. am na ñoo xam ne ñu ngi fii actuellement képp koo xam ne góor da laa mos a lekk ba nga set wécc. wol Ndoye Bane. woo ma waa ji doo waa ji ñun lay jugal ñun ñii. ñanti ñun ñii lay jugal. ñun sunu yaay yi dañoo boote ay mbootu sole. maa ngi lay gërëm Mohamed. sunu yaay yi boote ay kii. Ndoye maa ngi lay gërëm. ah gërëm naa la.